mooy màggalu Tuubaa ren gi mboolem kuy njabootu Cheikh al Khadim dafa tàmbale ko ci xalifa bi ak njabootu mam borom Tuubaa gi yépp Sëñ Babacar Mansour yabal délégation bu rëy Cheikh Seydi Mouhamadul Habib suñu sëriñ bu Cheikh Seydi Aboubacar Mansour dem nga gis discours bu rëy ba mu fa def nga gis Seydi Ahmed sëriñ Seydi Ahmed si qasida bu rëy bi mu def ak ñaan yu tedd yi mu jagleel Cheikh Seydi Mouhamadul Muntaka nga gisit Cheikh Seydi Mouhamadul Muntaka bi ñuy sumb liggéeyu jumaa ji alal ju bari ji mu ci def nga xool boo xoolee sorte yi Cheikh Seydi Mouhamadul Muntaka di def yépp mooy Tiwaawan lay njëkkee dégg naa ko barki dem mu ni man li ma fi nekk li ma nekkee mooy liggéeyal diine ci te kuy liggéeyal diine ci Tiwaawan nga ciy jiital xam nga loolu su ma juumul démb ci guddi la ma ko Ousseynou mi di nettali xam nga loolu liggéey la bu rëy mooy kon li war dootuma wax ni bu ñu gaaral mais nañuy suivre vidéo yooyu jël suñu mag yooyu ñu am teg leen ci suñu kanam di xool li ñuy def ñun ñu leen ciy roy Gàmmu Tiwaawan nag du match de football maa ngi leen koy teel maa ngi leen koy fàttaliwaat xew-xewu diine yii nga xam ni magu diine yi moom lañ fi sumboon la leen ko tax a am mooy liggéey ba yàlla tappal leen garaatu xaadimi rasulillahi ñu koy célébrer màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye du match de football te itam tariqa yi du ñu ay adversaire chaque jour ma wax c'est maam borom Touba dafa ni liggéey naa ba ñëw mboolem kuy jullit waxul koy murid de mboolem kuy jullit na nga ñëw santale ma yàlla kon tijaan yi ñoo ci war a jiitu murid yi ndax maam borom Touba liggéey na loo xam ni liggéey bi bu sottee jullit yépp seen añu jullit yépp la kon xaadir bi laayeen bi ñaseen bi ibadur rahman bi bu fekkee yàllaa ko ñor kenn waru koo jiitu màggal Touba Gàmmu Tiwaawan ñun ñëpp yeneen tibee tax ñu bind ñu loolu moom kenn du ko commentaire maam borom Touba moo wax ni dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu mooy sama deret sama alal sama njaboot def naa ko njot ñeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kii wax loolu bu Cheikh El Hadji Malick wootee guddi gu mu jagleel Seydina Muhammad moom lay dimbale am det kii wax ni innal fuaada shughifa bi hubbi haadil Mustafa kii wax loolu bu Cheikh El Hadji Malick di woote guddi juddu Seydina Muhammad moom lay dimbali maam borom Touba moo wax ni cofeel gi ma am ci Seydina Muhammad dafa dem bay ŋàcc sama yaram wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi cofeel gi dafa dem bay ŋàcc sama yaram dama dem ba damay maigrir li waala di wax dama yow mu ni cofeel gi dafa dem ba loo ma dafa dem ba maigrir loo ma iqa jismi an ziyaratihi dafa dem bay ŋàcc sama yaram bi nga yaakaar ni dama jeex wala dama feebar amatuma deret amatuma équilibre su ma taxawee damay daanu dootuma jug damay tëdd rek li waral tëraay boobu li waral su ma jugee daanu mooy lakk cofeel gi ma am ci Seydina Muhammad mooy lakk sama baljat yi mooy ŋàcc sama yaram bi xoola ki wax kon maam Seydil Hadji Malick kooku daf koy dimbale ci gàmm fanaarul hawa tuska minal bu'di wal kula tuaddu wala tudwa jawaaya atilu kii wax loolu kon moom kenn waru koo jiitu ci mu ñëw màggal si juddu Seydina Muhammad kon màggal kuy jullit war nga ko fekkee ñeel santale maam borom Touba yàlla waaye gàmmu kuy jullit war na la fekk Tiwaawan nga delloowe ko njukkal Seydina Muhammad grâce à Cheikhul Hadji Malick waxuma nag bu kenn gàmmoo sa kër parce que kon day xat ba mu ëpp te Serigne Maodo Sy Dabakh moo ne lu yaatu kenn du ko xatal ku ne nag gàmm waaye secret gàmm Tiwaawan nag secret gàmm nag moom ma nga Tiwaawan waaw secret gàmm moom loolu bañu ma ci commentaire bañu ma ci vidéo yu bare secret gàmm moom Tiwaawan la ne bu doon gàmm ay mbana la yu ñuy teg dëkk bu nañu teg fa benn mbana bi ñuy xorom si daa ëpp dugg biir Tiwaawan